Yeah.
I'm gonna make you mine.
Thank you.
لا إله إلا الله.
Sure.
sa mbacke waye serigne geureum ko legui rek amna kumay waxtana mul mo asan sil la bayatan sil la auto bu ñeuk am serigne dama ko jox addi legui rek la am kumay waxtana te fekke wu mo auto bu am serigne dama ko jox addi kon kay do folleku wa goor ñeuf def kon na yalla yalla dafa la jamm ci barke mam cheikh ram fallah bal mouridina kon serigne tiba moy bon alcorane malakati alcorane mamlukan kadum la wax mom lo na alcorane mom loko sax li waral lolu moy bam demé ci tukki ba mom serigne touba samane djidje djine muy 8 ans yu manké ñetti wèr serigne touba bam ñibisé da wo serigne ma ñaw sil la né ko ma ñaw sil la mu ko mbacké mu lolu lekké won sama ginnaw mu ñu doom soxna yi dañu nékkon sa ginnaw lolu jang alcorane karim sun jangé alcorane ba xat mu ko liñu ci ñaan moy ahmadou bamba yalla bu mu def lañu la ñaan ñu ko lan mo waral lolu serigne bané ma ñaw lan mo waral lolu mu ne ko ba nga nekké fi dañu gën rawñu mënñu waye soxor doom soxna jappuñu motax so ñu bisé diñu gëna gën diñu gëna raw diñu gëna mën motax ñu ñaan ci alcorane nga bay jël señ tuba ne ko man ñaaw da ngeen tuuma alcorane bamay dem dama yubale mbootu alcorane lo tax mu ne rafiqi kitabullahi wal mustafa nabi wa ashabu fil bahri in abu señ tuba ne na sama dem gi may dem ñi la andalo moy ahlu badr ak alcorane karim ak sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam lolo wala mune man ben serigne la am muy sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam to lo salem na tepp am xel mom dafa way tepp am xel xamna ni man serigne touba ben serigne kep la am muy sayyiduna muhammad dañ ko bindal mune bana li kulli man lahu maqulu anna wasilati huwa rasul kep ko am xel xamna man ahmad ba ben serigne la am serigne dañ koy liggeyel ñu ko lokoy liggeyel mune ko man ke limakoy liggeye moy aw ma tolu muy xey lu su tolu sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam aw ma famay gont lu su gont sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam mulu ko at bi fukki wer lak ñaar muharram bama egg len fukki wer lak ñaar wa juroom ben wer yi dama tag sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam juroom ben wer bu juk ci mom ñuko bindal muni salatu sitta bi maxi sitta ta tihi batamati say sayyid tuba khadim rasul septon cesa ñu koy jiim toba bi ñoo bayyi wol seen da seen magasin septon cesa ay fooy te septon cesa yépp ci toba bint te lepp bin ëpp na lool te lepp mu ko jor sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wasallam diko wax wa jo xamanteni mo leen ñi tegg wa dem lañ ci nabiyyun rasulun khayru abudin wa sayyidun khalilun habibun misluhu laysa ya'lun neena ki mo yëneenti bi mom lañ solo mo xartu ci yalla mo sopp ci yalla ku melni sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam señ tuba wax na ni juttal yel yawma bi ruhi wal badan wa waladi wa walidayya fil alam señ tuba neena bis ni gi tay joxna la ñu tuk bakkan yow sayyiduna sallallahu alaihi wasallam sama ruugi ak sama ñaari wajur ak sama yap yaram joxna la ko sallallahu alaihi wasallam señ tuba neena bu dima bëgg rasulullah sallallahu alaihi wasallam farasi man bëgg alal ba njabot ba dara ba alal ba lu mo don lepp farna ci man nga bëgg sayyiduna sa ñu ko bindal mu ne maha mahabbati al mukhtar sayyiduna hubul maghanin wal ahli wal walada sama direk jox la mu dammi wa ahli wa awladi fida'u lahu abdan khadiman lahu muskan li samada cheikhul khadim neena aduna gi ben banex la mu sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam muhammadul zinatu dunya wa lazatuha cheikhul khadim neena yow di gis sama serigne bu lon dox ci mbedd ji nek ci yoon wax ji bi fetate ba deg bi jamaate serigne touba neen dama topale deg bi duma dak ji bi sama lekh la jël da naka woron ci ji bi fetima deg bi jamma sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam ja tam ko lekh dem ni bindal mun khaddi wi'ayatun li rijlil mujtaba min shawkatin wa ma yudahil aqraba cheikhul khadim neena mo len jabot ma am tuli na sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam ndol aminata cheikh mamadou mustapha seigne touba neena sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam la ko tuddé neena ku yeen saata amé bor doy ma sayyiduna ci mamadou mustapha mbacké mu fayal ndax sayyiduna muhammad wajib bu jigen aminatu bint wakh bin len kay wax cheikh mamadou mustapha wajib bu jigen aminatu lo len kay wax cheikh mamadou mustapha wajib bu jigen ndox souf moko mat waye sayyiduna muhammad ayu mujige doxtu moko matte moati hawa neena sayyiduna muhammad mo santi taif taif digeete ma makka 33 km la
Cheikh Mamadou Moustapha mo sañ Taif tay digënté mak 33 km ñan jël ko am tuddé nak Rasoulou Allah sallallahu alayhi wasallam Cheikh Mamadou Fadal Mbacké kum ko tuddé mu ko tuddé Seydouna Mohamed sallallahu alayhi wasallam sëñ Fallo sëñ Fallo Mbacké boko laajé do tuddu mu laaj leen alquran zalika fadlullah yu'tīhi man yashā wallahu dhul fadli al-'azīm lu sëñ Fallo Mbacké fo gëna jëmono mu laaj leen alquran wallahu yad'u ila dari salam lu sëñ Fallo Mbacké kan nga gëna jëmono mu laaj leen alquran subhanallazi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa lu sëñ Fallo Mbacké fo dëkk mu laaj leen alquran innal ladhīna āmanū wa 'amilu ṣ-ṣāliḥāti tūbā lahum ḥusnu mā'āb sëñ Fallo moy borom alquran Cheikh Mamadou Fall Mbacké kër bamu gëna jëmono Cheikh Ibrahima Fall labbal mouridina daru wul neeg bi mo Cheikh Rafal na soxna awu bus ana gangi mo na soxna awu bus ana gangi mo ne ko mu ci biir mu koy wër nak adam buma fatte adam buma fatte adam mo fatte waye ta fatali ko la lay bëgg leral kër bamu indi gën jumaa Touba ji da jël soura bi gëna mat ci jumaa ji gëna guddu tol ci téméré nekk mu ne ko xam ni ma tuddé soura bi na la jox jullu ñi na ko yam tuddé Abou Bakar ñi na ko Omar ñi na ko Ousmane ñi na ko Ali ñi na ko Mam Cherno ñi na ko Seydou Mbacké Gousso ku ne di wax way kenn waxul Mam Cheikh Rafal mu la dog julli ci pos mo ma ko tuddé Mam Cheikh Ibrahima Fall mon mo buma faté faté wumako lolo tamu tuddé ko soro mak bi soro bo xamanteni ci lay julli julli juroom bo dugg Touba soro bi ngay ñëkke seen Mam Cheikh Rafal lay ko tuddé bo genn Touba soro bi ngay mujjé seen Mam Cheikh Rafal lay ko tuddé Cheikh Rafal lambal mouridina Seigne Touba ne xam ngeen men xel ñaan ko men xel le mo xamé xel bi dafa maté ni wa dafa dessé mu dédé kokul men xel moy Ibrahima Fall xel Moussa Dalilul Man Cheikh Rafal Seigne Touba ne mu ta wax dédé ko ci man Seigne Touba ne na Abdou Karim Touré la wo ba mu ñëw niko Ibrahima Fall lo mu dégg Ibrahima Fall rawna niko Abdou Karim Touré lo mu la gis Ibrahima Fall rawna niko Abdou Karim Touré Ibrahima Fall tek na ko fo xam bi baye ko ba sa taxu la suuf Seigne Mbacké Gousso neena ma fekk Seigne Touba Diapanday jël ñaar wax te ko ci ko bobba djublu pepp ñaan te Ibrahima Fall de gërem nako te Ibrahima Fall de gërem nako te Ibrahima Fall de gërem nako neena bay ba mu dal neena ma daldi ram genn addu yef nuy Seigne Touba jox ko ndiko te ngi ñoo dimbali wax lula Ibrahima Fall defal ñu defal lako mu Ibrahima Fall defal lolu ma defalul way dama tek ma yalla tek neen Cheikh Rafal da tek Seigne Touba ko yalla tek na yalla mo ber Seigne Touba ci do bokk tekk yalla ko ber mako waxal bopam nazaani min al wara dakhil khadim allamhum bi annani abdul khadim motax mam cheikh rafal kere bu mi ñu mbacke ka jor di jeblu serigne touba khadim rasoul kero ne def malaakar bu kharab bi ne dige won suñu borom ñep da na lo tey wa yeel dem di mam cheikh rafal rente ak wa jeer muy sedd serigne touba jam ñep bay texe cheikh rafal mo sevetasi mo sevetasi mam cheikh rafal mu ñew wax ni ne wa kër gi bayyi sok bayyi wal dina sok dina wal dina rot ba lako liggéey diko joxe motax mu mus ngay xibaar ak jéppaloo bay wax ni yàlla mi ko moom moo ne ko bamba moo la moom raa fi nga ko jox ko tey fexe Cheikh Rafal ñëpp ko amul ñukkal ndax Seigne Touba ku bëggoon wax na ne bëgg leen Ibrahima Fall ngir li ma bëgg baa ngeen bëgg Ibrahima Fall ngir li ma ko bëgg ba ngeen bëgg Ibrahima Fall ngir bëgg ma bëgg Cheikh Ibrahima Fall labbal mouridina Seigne Touba dafa ni akhfa li yassira al masul Allah hubban wa la ilaha illa Allah Seigne Touba ne sekkal la ilaha illa Allah lañ ma jox waye dañ ma ko joxe dama ko ci goor yalla ko ko jox mu di ci yow ma gël jox ko mam Cheikh Ibrahima Fall ko soyono ngo lola wala sikkal la japp ba do goor ñepp mam Cheikh Ibrahima Fall kon lolu ci wala jangate moy Seigne Touba li koy liggéeyé moy gëm ak wool lañ koy liggéey ak japp bëss Seigne Touba rek neew rëd ni rëd wi képp ko jéggi xal na lak Seigne Yarem moolé ku ñëw bu ñëlé Seigne Touba né la ku jéggi rëd wi xal lak la da nga jël wat ginnaw ndax raga safara way Cheikh Rafal da bu ngim di ñëw bu may bu ngi ñëw di zikar ñu ko Seigne Touba né la ku jéggi rëd wi xal na lak mu jéggi rëd dugg ci biir Seigne Touba ne ko xana deglu ñu ko batalé mo degg na ko way ñek aljina bëgg raga safara te man bëgguma aljina ragal mo safara sa jëm ji rek la bëgg
mahabba gu mat set le Seydou Touba am man Cheikh Alpha am Seydou Touba kon bis bi bis bu am solo la bisum jariñ la way bisum tawfiq la Seydou Fall Mbacké nga xamni wax na ni may Sénégal ndax kat Aladji Malick ci mo sama ni jaay Seydou Touba sama baye Sénégal jeex na tak Seydou Fall Mbacké fekk na nit ku tawat ba tol sukurat mu fajj ko Seydou Fall Mbacké mom mi nga xamanteni suñu borom da ka jox kul fa yakun na Seydou Touba len yaqulu li kun fa yakun haji minka bila haqqin wala tahaji jox na ma kul fa yakun waye ben ko joxe kan la ko jox Cheikh Mohamadou Fall Mbacké la ko jox motax mom de ngay deg njaabu Seydou Fall chrétien Seydou Fall waye tukulor Seydou Fall Cheikh Seydou Fall li ko waral moy Seydou Fall da yoru njeli lu ant ak lor motax ñepp ko bëgg ku da am sëriñ waye ku jakk kan ngay wo Cheikh Mohamadou Fall Mbacké lolou li ko waral moy dafa am ben talibé bu ñew ci sëriñam liko man da Mbacké dama jaxal mu lu la jaxlé mu ko dama xamni kat ñu day jébul fu mëna jébulo waye bu tité dé bay sëriñ bimu jébul nan Mbacké Seydou Fall di wax di ñaan Seydou Fall li waral lool mu ko sëriñ bi nga jébul mu man mi nga jébul suma jaxé kan kan lay wo mo Cheikh Mohamadou Fall Mbacké lay wo ku fa jam ma aajo Cheikh Mohamadou Fall Mbacké ko nga xam na ni Ouvert Boigné président Côte d'Ivoire da féboron ba tawat tol ñu ko tawat gi nga tawat kenn lako mëna fajj mu Cheikh Mohamadou Fall Mbacké ko mëna fajj domi Seydou Touba la mu ngi dëkk Sénégal dëkk bu ñaan Touba Mbacké néna mu yablé bam yablé dem wax kimi yablé Seydou Fall jox ko safara bindu ko da na ko xol jak niko wo démé xol ko jak bo nga xolé jak di nga wër néna mu dem jërëjëf yeu yeu bay sa neena mu dem demar Côte d'Ivoire bam demé Côte d'Ivoire leena Ouvert Boigné ni ko lan la Seydou Fall jox mu Seydou Fall jox ma dara neena la xol so xolé di nga wër neena mu xol ko dal di wër Ouvert Boigné wëral yagal na fi lol doora faa yelal khafaya bi aynil khalbi zahiratan kama yashahidu ma taqal akinat amna naru gannar bu ñew ci Seydou Touba am goomu robalé ñew ci Seydou Fall Mbacké am goomu robalé bamu ñëw Seydou Fall Mbacké Seydou Fall Mbacké da jëlu kayit bind ci li wara mu bind ci moy nar la bëgg bind motam bind ci goom bayyi nar nar bayyi goor ni ko wara nga tak ko nar ba dem tak téré ba xamatul ban tank amul goom mu ni hé war dafa mus xaarama xol téré wi ndax ko am goomu mel ni goomu robalé su ma waxé am na goomu robalé ma jaadi koy bindal li ndax mu jox ci xaaliss né mu dal dindi téré bi bisu lu bin ci gom baye nar nar baye gom mu wax Seydou Fall mi dem ma jaal li mu am téré bi no mo ben safa lu gom baye nar nar baye gom mu jaala djugé wat gan nan ñi wat Touba dal ko wax Seydou Fall lu ko man ka dafa ñewon Mbacké balla amul gom robalé bama amé gom robalé ñi wax la ko bin ci nor nar baye gom baye nar légui na loolu ma jaa mu ko wofu ne bo woto won fi rek ma wax ko ci saata di nga wër waye yeen nar gëmo lu lu bind motax bindal la lool ndax man ma di wax suñu borom lu ma suñu borom mu dakk ci Mamadou Fall Mbacké baye Cheikh Abdoul Karim Haza Karim fa ismu Abdoul Karim wa rasal karamat min walid al karim do lu sekk ci fa la mu borom ni lu def suñu Abdoul Karim ni do lu sekk waxal nako sa kala gu ñuur ci ak wéx yi mu tax so neena di nga xamni kat lo ñaar ci mu am tul fekk la yaa lo ñaar mu am Cheikh Mamadou Fall Mbacké mo liggéey Seydou Touba liggéey bu ma sekk ci jumaa Touba ji du khutba inégéré jumaa ji aljuma jo xamanteni ñepp nga tew mo leen borom xam xam yépp tew way xutba bo am solo lu khutba bu gatt bu am jëri lu Seydou Fall khutba moy dafa li tay khutba bi du guddu du gatt lenn kep la moy borom braak bi di Seydou Touba amul morom dal di wacce ak suuf julli Seydou Touba amul morom Seydou Fall loolu la wax borom braak bi ci Cheikh Mohamadou Seydou Touba amul morom da de wacce ci minbar bi jité gaay ñu julli te ko xoro ci dey mo Seydou Fall Mbacké Seydou Touba morom karama ci xarba wilaya ci boti xol ku leen mo sam sa bokku yow Seydou Touba pour yow da na sel bo ke dekko ke rek ngeup di al keka yakante ke fa de ke Seydou Touba no yor yi da lambo rahmatallahi ya le li ngay muñ te man ko fa emo kem Seydou Touba ku lay soru def la rire bo gessu won mu de nga bi da nak baye dina Touba gouverneur ye ak soldat sa xam nañ la bafalil commandati kangam ya bis Touba te jor ak bawal ci sal foute ak jos tay may lay bawal ya jittou Touba am morom mom bon Touba damay wax ni ñi ñew gebul Seydou Touba ñom deg mëna ñu ak jamono ahmadou diop baxa malikou noha sultanul arifin
gal yep la mu wonnako bamuy ñew Seydou Ba gal yep amono bamuy Seydou Ba da ko tasxir tasxir moy tuta te bu ñew Seydou Ba ñoko man ka fi ba makka ma fi raw bu teere yep la koon fi ba makka man amul yu ba am binda teere yep lamako xol bu re yow Seydou Ba ñew yum yoon fi yalla nga dama bëgg ilmu imam khan ba mi faati won ñet témir at ginaaw ga de sen sa mo xal mom Seydou Ba da ko fatal le fatul ne mu fatu khan bal ñew fi del ci nek bi khan ba lum lak amul yu ba lu ko xam amul yu ba daal dajji nek ba dal yubul arani al khadim najla hanbali ba'd al mamat wal mamat hasbali ñew le seigne touba won ma hanbal ta hanbal ma faatu ñet témel at la gina ga def salam salam seigne touba ko def na xala djibul bu djebul jant ak seigne touba ibrahim djou al masari ba mu ñew seigne touba dawul mourid ay bor la amone tolon ci djoomi témeri bor ndax lu war mu am bor moy dafa tabé won da nga ñew ko soxla sax du am mu lebi dal lay jox amul djoomi témer mu wursi yepp ko fay bor amul mu dal bind témer niko bi kat Abu Bakar Sadiq la koy dagan mi sahaba bi témer Omar ibn Khattab la koy dagan bi témer Ousmane Nafan la koy dagan bi témer Ali ibn Abi Talib la koy dagan bi témer Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakani jali la koy dagan dane wax bu mu xol sul seun tuba dem ma yomba am fa juroom ñetti abi manki ñetti wer ñibisi ibrahim diou massaal deg seun tuba ñew na mu na xaar siyaasi bi may deg te tuba bi yobbu won ko mu ñew seun tuba ñu rek taxaw seun tuba nako massaal yi jox mo taxaw ga gele mi muswa mu jox ko gafa ga mu dal ubbi gis ñet témer mu ko teyel mu ko jox ma jëlen gafa ga mu dal fek ñet témer mu jëlen ñaari wala ko ñetti dal di bay ber ben bi ni ko témer bu ñëkk bi Abou Bakar Sadiq la ko jox ben témer Omar ibn al-Khattab la ko jox ben témer Ousmane Nafan la ko jox ben témer Ali ibn Abi Talib mo la ko jox ben témer bi di Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaakaani jamm mo la jox témer bi ben témer bi nga beron man ma la ko jox yow mi fex bu yubul sallallahu alaihi wasallam bi ma la jox bi témer mu da yu ko seigne touba ni ya man yarumu mushabihan li sheikh ahmad bamba dum tal muhala fa sallim li sheikh ahmad bamba ne yow mi weur ñu lay seigne dama bëgg suma seigne touba ñu tok mu seigne touba amul ma wala dat khattu unsa lana ka ahmad bamba ben jigen dotu meñ ko ni bay seigne salim mbacke ne alu yaw nujumun wa shamsu ahmad bamba wuli ya lepp bi diwle wa jantum jolori kay moy seigne man cheikh rayma fall wa hum ka mislu uyunin wal bahru ahmad bamba ñom ñep ñu mel bet ndox way jeedi mom la ngi kay moy seigne touba ne fa lay seigne lu ko marun yuhibbu ahmad bamba nit nakalay alko ñu nit ki dafa bëgg seigne touba mu ne walay cheikh rasul du sax sang in kana baghi da bamba kenn du texe ak mo doon bu bari seigne touba ne kun ta talib ayman fa zab li ahmad bamba boy sakku ahmad seigne touba aw mo ri man bi rasadin fa alayka ahmad bamba wala ñep tum la ki dem seigne touba seigne touba jup seigne touba khadim rasul wayam genn way la motax seigne mbey jax ci neena fo fek wayam day gëni bayam gëni ni jaayam tey waye bamba ko andul ak mom dara la dul mom yalla bëggul mom ko dëddu bamba bamba dama yar bama amu yar ca def mo yar ma sant bamba kenn la ko xamanteni yalla ko ber mbolam jëmul tok mom ñepp ber na ko alhaji malik sir radiyallahu anhu mu bax mi seen seeda bu reuy seigne touba bo dem ci rawu dalina fek li mala wax dafa ni ma minna illa man taba an isaatin wastaqama an ihwayaj ila ma kana shi ahmad bamba fa innahu nasaa mustaqiman muslima maw dama ci neena ken ko na ci gor yalla yi de mus nga dam bis lok atafla fek ban da seigne touba ne seigne touba bu ko dam atafla fek da jur ci istiqama mag ci istiqama taw ci istiqama seigne touba khadim rasoul wax na li soxna jaar bu sallallahu deug muy netali nan gaay yu baax ni dañuy tax ba fajar te bobu muy am fukki at mom seigne touba ne bobu la commencé def khiyam lañ ko fajar hukkal bukaa'u ala sadati amwati tabki al-ardi alayhim ka samawati ne bobu la taxaw man seigne touba du julli ko fajar ngir lan dama la deg sa waji mu jigen soxna jaara nan gaay yu baax ya da buñu deme bu guddii dañuy ber sen sijada du julli ko fajar tata jafa junubum anil madaji'a yad'una rabbahum khawfan wa tama'an ne ñoni bu guddii jotté dañuy bayyi lal ya yan sawna layla wa suhda fi qiyamihim mustansinina yadhkari wa ayati bu guddii jotté dañuy ber nele bayyi soxna ya dek ci der ya du julli ko fajar neena mu daali tambali julli ko fajar ngir lan roy mag ñu baax ña ak kilifa yu baax ya ñu nekkon waxna ni serigne bi mo leen pexé tek nañ ko ci mom suñu borom dimbali ko ba mu réussir ci bo leen pexé yépp li ñëkk liñ ko ñëkk wan moy kéro ko fi baye baye ko dañu ñëkk ñëw liko kat ay and ak la jor nek xadi su ko defé lepp lu manké diko am serigne touba taxaw ni khalu li yakal li abwaabis salatini tahu jawaiz tuni kull ma hini fa qultu hasbi rabbi waqtafaitu bihi wa lastu radiya ghayra anni wa dini wa lastu arju wa la ahsa siwa maliki li annahu jalla yughni wa yunjini
neena na jeng ngir lima man ci mbolé aduna am ko waye neena man ahmadou bou am rusna tek saw djegu gi malaki ci bor lima gis may dem ci benen bour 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 yalla neen suma ko defé kat dina wor bour yalla te man suma yaakar ba may bëgg ba may ñaan kan la koy yaakar ak may bëgg bour ma rasulallah rek yaakar mom lay bëgg mom la ñaan kon ki fi la nekkon mom seigne touba kon ku ko am da ngay japp wool yaakar tegu seigne touba fi bëgg te seigne touba fi bëgg moy alcorane karim ak sunna sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam ak taxawal mbollem ñi nga xamanteni ñoo nek sariyatu islam le seigne touba bëgg waye ku genn li genn ci yoru seigne touba seigne touba fi mu taxaw moy ku taxaw fi yoon sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam bëgg yeen sallallahu alaihi wasallam sopu yeen sallallahu alaihi wasallam tegu ci alcorane karim motax mu li kepp ko xamanteni kat agna ci man de jang alcorane don def ben lisible la cheikhul khadim khadim rasul ko xamanteni tek nañ koy nattu yo xamanteni benn bu le gëna met tim ab xadi ko fat deewul te dara wul ko lool jema wati an lahu kalimat la ulya mu taxaw nan nadhani min al wara baqil khadim allamahu bi anni abdul khadim ko xamanteni l'islam du yo yëkkat ba genn gaday ci sowu jant fep melni lambay ci bamba ñaan ci barki jili ni yalla ma shafi kullu jili ma khadim rasul fi diwani ma ram kharnu gan miran ma na mutul l'islam bi seuf leen ma jor leen met na ko jaam islam bam amé tum ranké nasalan islam ay do gurbati la dal je dal mulir turbati mulir turbati seigne touba ma fek islam ci lolou jenne ko sobe tata kon nagn ko baye xel ta baye xel mbollem luñuy def ñu degulen mu leral ko yalla geewal la di degulen mu leral ko ak seigne touba yalla geewal ku dekk la ndax mo jëk tak bi yonti wa innaka la la qulul azim la ko jëk wax sunuy rek tek nañu ci palace tubarkallah ma sha Allah di ñaanal sama mag yu goor al sa mënuñu ko fay moñu taawul de moñu yoral de sun rek yi buñ leen de xol sax dañu taxam de ko ci kaw magget yaq ci dara tinta yaq ci dara ma sha Allah laf ja ak sama jeeg yu baax ci kër gi di togg ci mbana di yek ci booli bu ñexé dañuy togg ba mu neex nanguñu ko jox ñu lek ba suur ma sha Allah yalla taxaway bi yaa yaa jëf am mom yaa jojo kay xam nga ni da nan ma waxal ci kaw daf nan ma waxal ci kaw ca jek gi jek ja ngi ni tok jek ja mang jaruñ lañu sama yaay neena jek ji nangu nañu togg nango yak am yer ami teggin neena dañuy ñaan rek neena fallu asan borom bis bi neena man na am ligay fal man da tek bako jom man da tek kumba gal ngara ma ñaari yoon neena fonku na ay wajurom amna yermane lol neena xale la waye ko am tiom la serigne fay bayam neena yal nako yalla jappale neena di ñaanal ay magam neena lu mu man ginnaw yalla neena ousmane baye ndax taw bu baxé ku ci top da ngay bax neena mo gungi ay rakam neena fa mu teud yalla nako gënal fi mu jëm neena ma nang bay ma ci rewma neena mom tamit neena fa ousmane jaar rek fofu la jaar na neena bëgg ay rakam yërem leen fall wax nako legi neena ta di leen dimbali neena alsan mom ken waxale ko moy baye xale yi neena ku ne mo la takal jabar mo la jox keur ga dekk yor la yor sa jabar di len dundal neena beggul dara manke neena momit da koy ñaanal yalla guddal fadam neena ñom ñoo ñaanal seen bop neena di ñaanal bint ak magget di ñaanal bint ak magget di ñaanal seeni borom kër neena bax moy taw neena ku jël taw yaay taw neena kërok da ko alsan bay jëndalé auto nima da ngay wut chauffeur neena dañ ko duma jël chauffeur baxa ma yor neena bax jël auto ba neena fum bëgg dem bax ko yobbu neena ta da feex neena fum dem day tok ba doyal neena bax du ko ni yaay yakamtina du ko ni jogul ñu dem du ko ni sonuna heure bu ko nexé rek lay jog duggu ci auto bi heure bu ko ne jogul mu jog neena boss jaay mom dom la mom
ndax yaayam bi muy and ak mom neena bobu boss juddogul neena kérok bi boss juddo neena moko jeli clinic aka yag lol yag na neena indi yaayam ruyal ko neena bobu xamul won ni neena xamul won ni bobu dina dundu ba domum jiddu mu jox ko boss neena ñu boole ñaari ciati neena boss xam lolou lol neena am yermande don jabor neena cheikh fall sama rak waxale wuko cheikh fall jojo neena dañ lay ñaanal yalla la yalla may wër yalla nako yalla may wër neena amna yermande ci ndayam ak basirou sen mak ak pap tiam neena njabotam gi dalen di ñaanal neena mu ñewati goray de neena asu jamma ci aljana neena fam tedd yalla ko gënal fi neena kenn wéranté wul ni asu jam mo bot goné yépp neena yalla dogal aïssa mi fekk ko fa neena aïssa doon goné ko taw ñew jaar ci ay tankam am jom lool kenn xamaluko dara muñal ci kërëm lool neena am yar ami téggil ñu né nonu neena mané bay ñew am yar ami téggil neena luñu wax mu la ciama baxna ba dem ko ciama duma gën neena uuf xalé yépp jappalé xalé yépp neena kon momit da koy ñaanal rek baxa tax mu am fi trondo ma sha Allah neena fas wo gis rocé ci gëna gaaw neena nday ci am mi ci kër gi safi app ñu rub sos neena defal na ko lo xamni neena mu fever joge tunisi neena alsan woko telephone niko sama yaay ngi non seeni loxo neena nday ci am koy fanano neena mo koy sang mo koy togal neena nday ci am ken mënu ko fay neena anta bay bi dem legi waxale ko sama tante neena koku yaayam la neena defal nako lo xamne neena yaaye koy defal do neena magen bay mi taw bu jekk ju du jekk bax neena bu febare neena hopital bu mu feug mok magge tay hande neena fi ba tunisi mok magge dinta neena yalla indi ko momit ci loxom neena xiful marul tumurankewul neena nday gay nak dom la neena lum ko defal force la neena mo yoron dayam ba xey may ko borom keur neena mom mi mu yor ko muy sama fset ba mu jox ko fallu fal neena kon yow lo def force la neena dalay gëna ñaax rek nga gëna gor gorlu neena di ñaaral xalé ci kër gi yépp neena setat dara dakk ko neena muy jabaré ali bébé neena amna yar amna téggine neena dina ko nuyu dina ko togal dina ko jox mu lek neena ñom ñepp mi ngi leen di ñaanal neena set yek dom yi ñepp mi ngi leen di ñaanal neena na leen yalla lafal ciap neena yeen ñi di and ak fallu kenn mënu leena fay ndax fallu xalé la rek ta xalé du mag waaw waaw neena lele dina joom waye da ngeena boole lepp rek teye ko ta yalla tax ak serigne touba mi len boole ak cheikh ibrahima fall neena yalla yalla guddal sen fan neena sunu wa kër ñe tok di dam ak serigne ñi ngi leen di ñaanal yalla ngeen suuf seen bay ba fan te defé barka ba te ngeen yag ko ñaanal neena bu leen gisé rek neena yaramam day daw yalla xam na ko na leen yalla jappalé amin kay fa man daté neena man mi tiara neena kenn mënu ma fay neena kérok bi cheikh fall takay jabar neena bobu mi ngi ci wéré gi di wéré di sax neena dama bolé sama poste
mbokk talibé ni amna lepp mam dam ni ngi jaar ak mohammedul amin muy melni jambaré ni ma tuddu légui té makoy ñaanal chaque année le 11 juin momako def té bimu ko défé tuwarkalla machallah ñim fi bayyi kiñ ci gëna xam moy alhadj alsan bay dindou kër bañu démé 2s magan mi dañuy wax ba mu yagg magan néma cheikh fo nek yow ya yor kaddu kër gi waxal kër gi té nit mën nako bëgg wax bay mën nako baña xam itam bi mu jëlé kër cheikh sa jenn gogou non xam nga fan la tabbi kër cheikh ibrahim bërem jëbi ci ngay mbaynaru dëgë far ko jëg baye lalla faam bay da mi tok ak fallu hasan mi nga xamanteni mo wété bis bi cheikh hasan ñun ñi nga xamanteni ño nekkando won ak mom geejju way bokku nañ ci ñi nga xamanteni ñoñu gëna xirtal ci bamba ji ak cheikh ibrahim ndax bogo liggey na ba toll ci fayu cheikh hasan bu le ma sa la romb rek nga xamne señ bamba fay nako way cheikh ibrahim fay nako ndax cheikh abdallah daf daan wax naan am mourid bu la rombé war nga xamne mourid la bu waxé war nga xamne talibé la waye tubarakallah ma sha Allah bu solo war nga xamne talibé la waye bu teddi dina la sax boko fekke mu nelaw muy nelaw diga war nga xamne ki talibé cheikh hasan nak fofu la tollo ñun ñi doon nap nabé ci bamba ji bokku na ci nga xamanteni ñoñu gënono xéetal ñu gëna bëgg bamba ji muy cheikh hasan farma ñi tok bay geejjo ay lañ baye ko serigne cheikh ndiaye xamna ne xam nga dem ndax yena bokku ëtt muy serigne dam yi bi mu ñëwé mu bëgg lool mu téw fi waye bam fa joggé nak fan la tabbi daru salam keur mo am cheikh am ta borom daru salam ak gawal ci bay ala yalla ko yalla yaaka taxaw ayam te dëgeural ko ci barkef cheikh ibrahim soxna anta mi tok da bëgg jog sank mané ko taxaw ndax lutax mok soxna jojo mi da no yagg di ay bokku bokku bolé lé waye tabarakallah bi yeuf fi ñëwé dara soppé wuko ya jojo ku dé xamna ni yépp gi dégg ak wérété waye soxna anta mi moko dé dan rek nek ci watam xajuru ci doom xajuru ci rak xajuru ci mbokk xajuru ci kenn tabarakallah mashallah nek ak mom daam yoy bu amé bu nit ñi toggé dañ ko wara ko ñëpp dé waye soxna anta mi tam am cyant go xamné da ngay jël ci jëbël ci njabot gi lutax moy dama ko rombu geejju way mu daw jeegi talibi ne ma cheikh mané wa mu ne ma nga ma santal alsa cheikh nak mu geureumal alsa mané ko mu ne ma cheikh waye nak ma ñaanal alsa te foko fekk ni ko jepp deg mané ko lutax soxna anta mu ne ma alsa daf ne daf may yob makka mané ko man duma dem makka di wacc ci keur guma deggul mu jox ko téré ak fukki tonu sima keur ga yegul mu jox ko keur mu deug dima dundal diko dundal tabarakallah mashallah mo ak njabotam ba bare nak jël kenn ci jabatam jox ko setal te defu ci dara lepp mom mo joxe may bu ñek joxe cyan joxe lañu jité joxe auto bako yobbu bu sey dama la ne kan la lay may jabar jëndal la bagage te mi baba bu yegg ni la jël jabar di yobbu bagage tabarakallah mashallah loolu la def ak mom da am xet yu bax yo xamanteni bu ko nit jëfé des ko wara bu ñepp dekk ko mu dend ak soxna ciara mi nga xamanteni ñoo bokku dekk bi ma fi goor muy jigen ma yor kaddu gi fi ci 21 mu yor kaddu gi fi ci 21 kon buñ ko fi fekke waras nako leral tabarakallah machallah li moy lo xamanteni ni mën ta ñak ñu leral ko kon fallu asam defal moy setal na sama doon bi ku ne da fa am ci tabarakallah waaw ne mu ciirok mak bu ciirok mak siray sham yi tok machallah tabarakallah deug la soxna anta diko defal lepp diko defal xamna nak soxna anta dag may fofu ndax xamna ne buñ ko topé won non ciaram yi dina am luma wax ay sa am luma wax sama jigen bi ajaratu bu ñaawul bi am luma wax te bu boba jankat yi xamna ni li lu bëgg motti li duñ ko def waye nak serigne xumba no ngi lay ziaré talibé cheikh mamadou fallou bi waaw tabarakallah waaw asana len jur matara la jur tabarakallah matara ak serigne hasan ñoo bokk bay tabarakallah machallah machallah waye nak fallou hasan bes bi bu ñëwote na nga xamne xamit ci rop de ko genné te diko wax ñi ko wara wax te di len expliquer nit ñi ba mu leer nañ ndax man demb lañ ko benen bi ci top li nga waxon leerul ndax da nga yaakar man dama yaakarun guddé aljuma rek la man guddé aljuma la yaakarun ndekete bes bi ni la tollu waye xawmo ni la demé kon ñu ngi leen di sante
soxna magal soxna binta jere ngeen jeuf yalla suñu borom yagal sen taxaway man sama colère keur gi ousmane ko deggal way alaji alsan saxal ko way yeen ñi tamit yakku len ci dara kon yalla yagal sen taxaway tabarakallah ma sha Allah kaddu yi la doon wax di ziarane ak soxna yi fi nek yeb ngeen bi bëgg ci aba ak ñim fi nekkal ñep tuba soxna chama ñom ñep mari fay xale yeb ñep ñi ngi len di gërem te di len ziaré di ziarane nak suñu ñaari mbokk yi nga xamanteni moy mamour ak boss di ay jambar gi ñom duñu ay goro ci kër gi doom ci kër gi mamour mu alaji abdou gorom bay jambar gi borom pir ngi len ziaré bu baax di ziaré alaji boss bay di len ñaanal suñu borom doli sen taxaway samba jaxate jere ngeen jëf yalla yagal sen taxaway ah ki nga xamanteni nak ah moy mbey job ngi lay ziaré yalla yagal sen taxaway cheikh fall jojo irio vip 2 ñi ngi lay ñaanal yalla cheikh ibra ci barke cheikhul khadim kon nak li nga xamanteni ni mom lañu doon wax dañu xamni li buñ ko waxul kenn du ko fi wax kenn serigne papcham khassaye mom itam ñi ngi koy ñaanal suñu borom doli ko jamm te doli ko tawfiq bi jay cheikhul khadim bu ko defé nak ñu jox ñi nga xamanteni ni ñom ñoy jankat ñu yegge waye serigne abdoulaye ndjay massa micro central yombul te ñi ñepp say nawelé te ku ci nek kérok la mossa jëkke gis nit ko battre 1 million dañ ni cheikh diop tot nga jangi dañ ñibi jangé fa la yow kérok besa dala ya sa bu ya ko bax bobu du légui bobu programme bu amé piqué bala nga kén ko fa daan def moy alaaj serigne fay alaaj serigne fay mo daan jangulo bobu ci piqué dañ ko jangulo fallu ndjay nafasu bidal may rahmana rivalte
Hey!
محمد رسول الله في طرحة المصطفى المديني في طرحة المصطفى ولينا يا كريم نعما زاهرة باطنة تكرما أنت الإله الواحد القهار المانع العزيز والجبار
suma ñëwé nek suma ko tiwé nek sama kër gëdd dama fa fekk la la ko naan légui xébana ko way da nga sëgg wala kër loolu la koy wax ni sëñaat yow mi bëgg may jëkka jàngal ñaari ñu togu ñu dina dégg yag na ca fass baagu jëkk awma sa fay Touba ba duggé bëgg may wax ci suma da nga néma départ na Touba la duggé Touba ba duggé dama ko sëkkal awma sa fay di siaré suñu wajuri di ñaanal ñëpp ñu yag bayassa selemi sa sé ndox yu bari la fa bakkelo ko ci bis wa kër gi awma sel fay taxaway bi rafetna alhaji boss jaay taxaway bi rafetna sunu mag sunu kilifa alhaji mangbay ci itali bi mi ñëgé bis bi dafa ni man nga ko defal li ci war yépp mako def kéro gi limo wër kéro danaka mag ma sha Allah dal di ma li man nga ko defal tay nak tombe bisam wa dama bëgg ñu baye ko xel te fasalé ko ci mu dama tay ji da tombe sama bis ma ngi sakku ñëpp ñaanal kon ñu ngi sakku ñëpp ñaanal ko mu yag ci tewel di jébal ka di ñaanal ñëpp jamm rek بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما بسم الله الرحمن الرحيم واتخي من تيسيرا واسكانا سمام خادم بروم نيت ني كي ديمون كوتومي داوما لامرنا ما يومبي بري بري سارسا تاخو في دار دي واتنا واتنا واتالير نالي سمام نيو بالي كيو سيد مصطفى ابن خادم سيد خادم ابن محمد جارا بروم سام bay musa ki nga jakar la talal koy loxo bu ñaanal sa borom nangu ni ya cheikh seen na sama bay fal xam nga la ko may diggal ay mbaga waye tak mama waye gem mama waye dello cheikh ibra bu ñaanal da nangu de kon nang talal mu tibli barki dem bo njaay ci keur seigne touba la taxaw dandi allahu akbar allahu akbar man sama def lako fune allahu akbar ni allahu akbar man ko sama kabar nako ma yomba kabar nako biri bi ci ndam waye kabar nako ci tall bu xonku ba sa sara ak ganna sama kabar na deewul la deewul rabbana walakal alhamd sama ci fitu ca jomja ca ngorga ca mbax ca bëgg rasulillahi señ na sama mbacke waye da doon bayam da waye do ngay mamam bayam khadim señ khadim señ na sama señ na sama moma jox li ciara bay bo ngeen topando ko de ndax mbacke mbacke bu joxe ab diwol da ngeen ko wara topando de yow ñi më wulen ko dé ko ko def di nga fekk di wende akke borom Touba Alhaji Khadim bayam mom rek la sëñu blaat ñu won ndey xaan wax nga dëgg dé ku ma jox fekk di wende ya joj wax nga dëgg mom day guddu fa tawel tanki wër mu delu sama delu marwa dëgg def sëñ Cheikh Fall sama xal awaw sëñ ma samba bu joxe ñepp dañu wara joxe ana asal sëñ la bay fall gisuguma ko dé sëñ ma samba joxe na dé ana fallu cheikh alhaji khadim bay mom la sëñu blaat ñu won jox na la ndigal nga waxtane fepp sëñ Touba waye alhaji khadim sultan la tan sëñ Touba dem na kutume dina dem kutume waxtane fa sëñ Touba dem la lambar na dina dem lambar na waxtane fa sëñ Touba dem na gine dina dem gine waxtane fa sëñ Touba dem ko defal sa dina dem sar sar waxtane fa sëñ Touba borom cheikh ahmadou
خادم صباي اكا دون باخ سيغ مسامبو بو جيتي في بركي ديمبو جاي دي ايمانو شيخ الخديم في تي جاخاي اك ليكو وور غا خامي دون غا صباي واي دون غا سمامبي جيري جيف بالايسا نيغا فيك سي نك گلم نيبي نا گانار ndax la seigne musaka waxone yaanu mom ngir sa bay ba monu mom seigne no jeude ay sabador waxuma ko ngir dekkando waye dama koy wax ngir kimu do muy seigne massamba mbacke mom alaji khadim mom soxna fati mom seigne mor diara yakar na ni lolou rek doyna seuk waye du lol kepre ndax day seutu maram ndax alaji khadim mi bayam سيدي مودو فات نياي سيدي مودو فات نياي سيدي ابراهيم ابسا سيدي ابراهيم ابسا سيدي مودو جيه سيدي مودو جيه سيدي ابراهيم اواني دي تاو مام مار كون موم سيتو مام مارام فامو بوك اك سيدي توبا دا فا سوري غيناو سيدي مام مور جارا جي نيغا بوك تيا مار مو واخ نك سانك لو داو سما يام نخ بيس بي nga xamanteni ni mom la fallo sen mi wote fallo sen da japp ne mom bopam lako wotel waye ndekete mom lako wotel mom alaji khadim way juro guti aljuma ki ci le 20 juin ki ci la fi bayiw ko ñu denc ko tuba kon motax neena kéro bi nga xamanteni ni fallu ñew na wax ko bis bi neena sax xawna ko yobbu sax ci al motax bis bi seigne fallu seigne massamba neena defaloko kenn mom mi ngi ko defal waye nga defal ko kër gi ndax ci juin ci la fi ko baax bayiko di taw kër gi di le 11 juin 2020 wala 2019 2020 muy serigne ousmane mbaye mi nga xamanteni mom la adja jojo mi tok tawlo di doomi alaji ibba mbaye ma bëgga taxaw fofu touti rek ma ngi jéglu de waxtaanuma de damay wax yëkëté kat rek solo jojo mi da damé ñett ngeerëm yo xamanteni benn bu ci nek doyna sekk ak barki bi baye moussa di jang fi malik dika aw dugg ci ngenné kër gi da warona wacc ndax alaji mbaye mi bayu magat mi nga xamanteni mom lañu denk mamour mi ak binte mi ngi denk boss mi ak mang bay mi nga xamanteni moy chéri aïssa mi ak alaji alsan bay mi nga xamanteni yalla nako yalla lafal ciat def ka tu lu bax bi alaji mbaye mom yakatur ku dul cheikh sadja don fa gayne nak ligéy fa ligéy bu reuy bo xamanteni ni tubarkallah keur cheikh isa genn borom genn ak lagan yaakar na ni tubarkallah ma sha Allah xamé nañ ko té rañéral ñu bari lélé ñu xawa jaxlé ci alsan limi def waye limu dégg ci mag lu mu def ci mbax lenn la ci lu mu donno ci baye lu mu def ci mbax lenn la ci muy roy ci baye té mën ta roy lepp day jëm jëm Seigneur bismillah du yag man de damay ki rek dafa am waw xam nga wa de wuyma xolal wa togal ma wax la wa togal togal ma am luma lay wax sanna sama bakay ibn sirr khadim sittu khadim ibn khadim ibn mom mo jara borom saam ki dugu ci mama moro chori ki dugu ci xolof xolof ci mamam la ki dugu ci reg reg ci mamama ki dugu ci dama ni yeungatu bi mamam la bu taxay mamama bu yeungo mamama bu dalé mamama
bu naaje mbaayo bu tayo ma serigne massamba mbake bayfal ibnu khadim ki ma ma demal kutuma daw mak lambar nak mayo be bir bir sal sala ki ma wa taxon fi ci waxu musa siri ki ma ma kabaru ci gi ki ma ma kabaru daw me ki ma ma kabaru limbarna ki ma ma kabaru mayamba ki ma ma kabaru riverori ki ma ma kabaru jidige yor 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 gele tanda borom la bis tasiyabul majdi wal fadri wal ula wa fi kan ma akhlaq ma ajiz al kulla nga xamni bayam bax wa mom sey sa jenn borom jenn borom lagan borom xey bayar borom deega ni sa bo mom rek la bëggoon waye mom señ fallo ko joggi ro señ bu kari borom di borom xeyra bay modul sa xaban ak tayar ak fatima ak alhaji ba señ bu kari gëna sa nako señ bu kari leppal nako mu doon seen mag seigne fallou cheikh mi ak cheikh fall bu nu wote lu melni wacci na waye gën jëw ci nak gëlem ñibbi na ganna fi gëwra ñew gëwra ñew ndax ñi fi nek ñepp ya leen mom ndax sama ngi mon mom wala seigne ñogi ñaan nga guddu fan te wër waye nga ñaan nak suñu suñu yaay gi mu guddu fan te wër ya jojje giñ fe yaak giñ wër uuf njabot gi nga ñaanal fallou cheikh ak sama waji cheikh bat bi waye nak mu wër aduna le petit grio de vip waye ki la téro ki la tafagal ki la duggal sam ndia cheikh mam kam bëgg khadim al mustafa baye ba sax baram am nak cheikh bakay gogi demal ko tumé ndaw mek lambar nak ma yomba waye do lolo sax mo xaban bo do ye bari tax waye bo toje bari xande xabu gi ci dëndé jërëjëfë borom Touba jërëjëfë borom Touba yëra am man cheikh ibrahima fallam fukum hinzal lana min sarri khasrin masarrifan min wasr khayni allah wasr sihrin wasr khalqin zihimu ajin mazawat sumi allah ñu leen di ziaré bu baax di nuyu kenn ku ci nekk ci turum ak santam di jital nuyu bëgg ziaré bi ak ñaan bi Cheikh Mohamadou Muntaha Mbake diko ñaanal sama borom defal ko jam ak wirgu yaram ak guddu fan nonu koy ñaanale sing amdi fan mom sing godu mel bu baakha baakha baax diko ñaanal sunu kilife yi nga xane ñum lay fekk ci jotaay bi jëmma ji nga xane mo wacce kaddom legi ci kaddu yu am solo yi ta mat tepp ta matale ta defar jotaay bu baakha baakha baax yalla yalla defal la wir ak tawfiq dore mam sey rafal ñu ngi ziaré suñu kilifa bi nga xamne mom lañ andal suñu dam fal mo di suñu khalifa suñu kilifa du suñu lepp ñu and ak suñu kilifa yi nga xamne mo lañ fekk suñu cheikh nga xamne mom demone ñu mo trop lan alamin lu yag ak ahbab cheikh mamadou fallou waaw yépp ñu daan nek ci ginnaw di ko deglu ñu ngi ziaré baax baax ba essence le main damay digg ci mom sax lu melni ay fol ap folew ndax baye assane sil la tek ci baye fall djemu ñu wax nako legi ak baye fall du folew kerek ba la rangé baye fall monu da ngay jaamu yalla ba don dara don goor sa diggu baye ngay doné goor ñu waccé la sa diggu baye nga ñew sa birum nday nga jugé sa birum nday ñew aduna ñu né la la am ñu ni goor la day gor gor lu ba gor gi rax dara ñu ni gor lan la ñu ni gor yalla la ngay jaamu yalla ba doon dara ñu ni lan la legi ñu ni legi walli bu la ngay gor gor lu wat dara ba dara rax ak yow ñu ni walli lan la ñu ni walli kamal la ngay gor gor lu wat di gor gor war ba dara rax sa bir ñu ni lan la ñu ni mom de legi mourid la ngay gor gor wat ba dara rax sa bir ñun ñu mom mourid mom lum doon légi da am lén lu rax ci jëmum ñu né Mouride Sadiq la bo doné Mouride Sadiq nak dooro jikk benen ni fossi bu bokkat ak Mouride Sadiq dooro don baye fall ko do folé ko dégg sona jaaré ñu ngi lay siar baax faa Mouride mat wa kay Mouride kërign baye fall doob ko nak ci fofu ñu fay jaaré di nuy suñu Cheikh Fall baye gor mi
mom du sunu khalifa du sunu mag momit neena ñu ñoy kilifaam ñu doon kilifaam mok ndax sunu baye loolu lañu jangal ki mag jitu ki ndaw top ji ki ndaw topacc seigne fallu mi mom lu mu ndaw ci sahir sama kilifa waye seigne touba mom moy doxé moy xol lu ko neex mu doxé ko nona te kenn ku nekk fo mu ni jaar bu do nang fay jaar di nan sangara bo faato ñu tegg sa peggu ci peggu juma ji fe na sa xel dal ni agina moy jëkër xam nga lu tax ngeureuma yalla buy dox ci direttu doomu adama ba sey seti direttu ngeureuma yalla gogu day rax sa jëm am de luma wax bu amul de ngeen ñi borom xam xam ni ngeen ma ko amul direttu ngeureuma yalla day dox ba sey seti buñ juddo direttu ngeureuma yalla gi dox seen jëm kon lool mom mo rax seen biir ndax man sey rafal ba koor yalla yépp doge ci benn cercle kenn ku nekk di wax lan nga wara mëna faggu saw ñeñ buñ faato ëlëk ki ne man de sama njabot wala sama wa kër yi ku ci faat nangam la la faggul waaye bañ demé ba ci mom ba yëg ci mam sey rafal bañ ko joxagne dañ ni nañ wax ak dof bi ba xam luñ ñuy tontu waaye kërëm dof gi da jaaxal jotaay bi dañ wax ak mom ne adam bismillah jamm waxuma len sama doomi de waxuma len sama njabot yi kenn ko xamni ab baye fal nga te deugal ta bok sama bir kër gi bo lekke ndawal ma ndawal yi dess as tour nga sanni ko mu melni ab yakhla ab xaj ñoo seenu ji yakh bi xaj bobu kër kum dug sen yaram arama sawara kala kon koko plein mam sey rafal da plein mo ki nga xamni dañ ko deggal mo may mam sey rafal kër ba nga xamné cheikh mamadou fadal mbacké tuddé nako soro bi li jëm ji doon wax légui bako mam sey rafal nako bu mo faté bobu mam sey seigne fallou mbacké néna soro rafal biñ ko sangé won sax mën na la wax ban couleur la won kon ñooñu mbir bi demb la won di dox ba yex ci ñoom ndax li jitu seen diyalé bi ñoom ñaar lolu serigne touba mo ngi bind ci khatimatul najati alamani man kana qabl al khalq man kana ni bi karimi watil kon ñom seen diyalé bi lu jitu lolu la mam sey rafal ñu wat di am leneen lu muy feñal ci bir yoon wi motax seigne moussa kané musnay xibar am jébalo ba wax ni yalla mi ko mom monako serigne bamba mo la mom rati ko jokko sey pexé kon mom yegg ci yalla indi ko ci serigne touba mom mam sey rafal xam nga lu ko indi won fofu ngir ñew ngir defar aduna won goor yalla yi nalay mëna jariño ci serigne touba bu dulen recc motax ba nabi raw waye bu ma démé ba yegg ci yalla di debat di sak wax keneen ci yegg ci yalla kon mom tuné lay doon ndax mom yeggon na ci yalla waye yalla mo diko deppal ta xamni serigne ba mom wala mom ko sakul ci mom yegg ci yalla mom ngir bëgg woné kan moy serigne touba ndax kër gi bo fa duggé fekk fi Alhaji Alassane Mbaye mu doon kilifa gi nga ñëw jël mam cheikh mi bëgg ko tek ci kawam ay duman la lay jural am deet mam cheikh rafal lek mo def sen gogo fekk biir kër jambour jël fekk ndayam nga tek ci suuf jël bayam tek ci suuf jël ay nijaayam tek ci suuf ne leen mom ci kaw bis ni ki tay kenn duko fekk ci kaw non la def serigne touba motax li gëna yéme li mam cheikh rafal def biir serigne touba Serigne Touba da jël lal defar ko bam bax tek ci ay kamel alquran ni Serigne Touba fonké alquran jëm ji mo ngi ko doon wax légui wa da jël loxom tek ko ci bop borom daara moxti ne ko cerno mu ne ko mbacké mu ne ko dama bëgg niik ci kaw lal wi mo cerno ne mbacké day mel ay alquran mo fi nek mo dal tourné ci Serigne Mbacké Bousso da la ko ni mbacké Bousso mu ne ko dama bëgg nga yik ci kaw lal wi mono ko mbacke day melni ay alquran mo fi nek mu wo mam cheikh anta gawane ne ko cheikh munako mbacke munako dama bëgg nga yek ci kaw lal wi munako mbacke day melni ay alquran mo nek ci kaw lal wi mun xana ibrahim fall defé niwul dum dalé wo cheikh ibrahim fall am ne ko ibrahim fall munako fall munako dama bëgg nga yek ci kaw alquran bi fa sa la yegël tankam ci kaw kamel alquran bi dalé teud ci kaw téré yi xana lu waral mu def lool jëm ji wax na ko legui la tas on seigne an bi xeyri gis ni fess ni sartum bi xabul sant
ndigal lako defé serigne touba néna bis ni ko tayé ibra far raw na len fi raw na len feulé ndax kéro bamu nan len tudd len ci kaw lal wi yunus sallallahu alayhi wasallam mo fi nekkon mo bëggun ñu barkelu ci mom motax man len yëgël ci kaw lal aske ko ci xëlo benen dimension la ci bir serigne touba mam sey rafal néna
ne nek na secret gaay yalla yeb seigne bamba jël ko taxay ko ci deul deul salew bi c'était le sens de l'humanité kenn ko ak kay way li doy don tout tank ci sayr da joge feew mu nek ci touba dem jaarem ni seti ci bayam bu nan cheikh ibrahim fall way ba muy duggu jaarem seigne bamba mo ngi tok ci am bar di waxtana seigne massa manjay waqi ak seigne yaram bay waye seigne salim da dugg ci dekk bi mam cheikh fall na dom bismillah jam seigne bamba duggu na ci dekk bi de mo ngi may xex jug len woral mako gañi di wor seigne bamba mañu wéré ba sonu gisunu ko dañu ñew ne ko fall kat day melni seigne bamba gisunu ko mam cheikh fall na ñoket gennal bopam ci mbar wi jakaro am tout tang nek na seigne salim mu jël ko san noir ko ci kaw tek ko ci dënd bi neena adom on na deug seigne bamba mo fi ñew ki moy seigne bamba moy salim kéro le mam cheikh fall jël seigne salim tek ko ci ñogan diko buux ñogan gi di dem di ñew mu na ko dama bëgg nga ñaanal ma seigne bamba sa bay ba sama bamba liko liggé kon mam cheikh fall mo jëk tek seigne salim ci ñogan wallahi moko wone sax de moko wone ñu upp xolam bi keur serigne touba cheikh ibrahim fall chompal na len am de kon mam cheikh fall mo defar yoon bi ba ki nga xamni mo fi tok ci khalifa gi da na xamal ni mam cheikh fall loxom da kete duggal ci bir ku ne xamne ne mam cheikh fall ci peggum serigne basirou la wacce digey wujur serigne muntaha mi way tane ko buma noppé saw ce pegg bi basirou da ngeen ma yobbu touba basirou de bo fexé ba defal mo lolo dina jël yoonu mouride yépp tek ko ci loxo wi xana mo serigne muntaha kon mam cheikh fall moko ciombal am de kon goudina ta ñi dañu wara doxal barki mam cheikh fall ñi nga xamne ñoy suñu kilifa ñu ngi leen di ziar bu baax ci jotaay wi ñu ngi ñaan mbolem ko ronno bass bi mbolem bakkar bo fi indale sama borom roti ko bu seet wicc ak qasida yi mën nañ ko alquran mën nañ ko ci doley mam cheikh fall di ziar suñu kilifa yi fi jotta nek ak suñu mag yi baax yi ñu maggen bay ñu bind bay ñu ñep ak suñu soxna yi nek ci kër ñu ngi lay ziar baax seigne boss ñu ngi lay ziar bu wéré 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 mom leleng mo ne ma sa bay mo may soxna waxna deug leysan yalla nga fi yag lool te wér way la ko sama bay defalon fay nako ci basirou fall fay nako ci basirou fall ya baax barki mam cheikh fall yalla ne yalla defal la jam cheikh fall bay goor yow ngay def ay tourner yu yag bitim rew fepp nga fay dem ci doone mam cheikh fall boko talib yi ma am tam sun borom defal len jam ak tawfiq yeen ñu fi tew yépp yalla defal len jam ak tawfiq ci barke mam cheikh fall assalamu alaykum wa rahmatullah Ah, fasiyene mo lulul neub sama mbax ne dal ni fasiyene mo lulul neub sama mbax yi di bax di feñal baxum yeen ci bani sallallahu alaihi wasallam waxna deug deug yaangi geewal وبالفرقات إذا وقفت ومن شر نفاثاته
من شر ما حسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إلهي الناس من شر وسواس القناص الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم محمود يا الله
يا الله واسلق دماء مع جرده واكلنا صللا واترك لما جنة والسيطان يا الله وكمنا كل ما نمر ونخفض وابلنا كل ما نختار يا الله وظلنا كل في سعد الوفي على وياكرا كل في تاثير يا الله قبل لنا أمرنا فإعلنا بدنا وحب لنا رفتا والتوفيق يا الله ودمرا كل أعداء تدير دماء قبل الوصول لنا يا الله يا الله وكن لنا في من من كل معلقة ونجنا من بلاء يا دهر يا الله وعافك والوباء والعرق مقرق والبرق مخشرق والكعب يا الله عين وطرد ونات قربة نقم دلالة عرج والغم يا الله وهامة وعطاء يا دانة فلن والمفق والقف ثم القف يا الله ومن هذه الدنيا ثم الآخرة ومن فضائما يا الله يا الله يا من على كل شيء قادر على أرض هذه المستعى القرن يا الله إني سألتك حلبا حاجيا مثوى بأنواع علما كثيرا نبي يا الله ويملك صح كفر ويمسع
اللي يصلي وسلم دائما ابدا ومن قمعه بيوم الدين يا الله اللي يصلي وسلم دائما ابدا ومن قمعه بيوم الدين يا الله اللي يصلي وسلم دائما ابدا ومن قمعه بيوم الدين يا الله امين يا رب العالمين سبحان ربك رب عزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا ربنا المتواضع يا محمد البدر يا محمد البدر يا ربنا المتواضع على جفل المكة ودي لمين والبصير نادل يا ربنا المتواضع شيخ محمد الفادل الهاجي فالمكة الهاجي فالمكة ودي لمين والبصير نادل يا ربنا بشيخ عبد الله وشيخ إبراهيم كل الله يا ربنا بشيخ عبد الله والصادق لم يقوى من عادي يا ربنا بشيخ عبد القادر وبي سعيد مال فن القادر يا ربنا بشيخ عبد الصمد شيخ مرتضى كل بخير كمال بجاي كون محمد عبد الله وقدم رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم لا اله الا الله السلام عليكم ورحمة الله معي لين سيارة با فأنا دي جيغلو تي كادو ريك واي واي لا مون كا نياك كات دك فا يالا نخ بسم الله كات كنا خمنا ني ني مو ديمي ني يالا خمنا ني واد ني نين ني غودي ادجوما لا لي واخ مي دي باي سانسي لا غودي ادجوما لا كو واخ سين شيخ سيك ياكانا ني ني بري غودي ادجوما لا لي واخ نين ني دامل نين ني دامل ني واتي كارو نون رك سونا تي عربو باخ مي ديمو لا لايك بسم الله نخ ديمو لا فا ay baxam rek ak woyofam rek mo waral teywayam cheikh fall mi programme la fanane bu bëss ñew samba jaxati ñu ngi koy joom ñepp programme nañ fanane waye nak di sant ma sha Allah alhaji mass mbay ma ca italy deug fa yalla xelam ak xolam yëpp ngi fi deug fa yalla japp na ci bis alhaji alsan mbay ñu koy sant bu baax alsan ma ngi sédé né alsan li ñu nekk fi yëpp mo fay mo tax sama téléphone bi fay alsan mo tax sama téléphone fay luma vidéo envoyé mu fi ko ci sans dem na ba vocal
dama yalla xamna ni ñew rek la bëgg waye mu wax ma liko kiyé wallahi wallahi waye ñew rek la bëgg sama xelbe mo Seyd Fallu xuma mi neena ñew waye mom xaru ko ko yëgal mom bu ñi liggéey Seyd Touba mom da koy julli ko de gën di sant Seyd bu ak boss ñay bu baax mi nga xamni ma sha Allah xam dafa yalla gis nañ tax waye ci bis bi Seyd Mame Morsen yow aw ma sa fay yow dama lay ñaanal suñu borom yalla suñu borom fayal ñu wa di sant Baye Abdoulaye Baye Sidi di sant Cheikh Abdoullah mi nga xamni ma sha Allah taxaway ci bis bi kenn manam kenn foko tak rek wess nako ci yene